ngeen jëf mbokk yi yéen ñi ñuy topp su sunu chaîne bi di Buzz Total TV waaye leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax mbirum Ameth Thiou Wally Ballago Seck nag mel na nag kàddu ya Ameth Thiou yëkkati woon mel na nag andi woon polémique bu rëy si biir internet bi nag moom nag la mu waxoon ba tey daw sa salaire ndaxte nag ma nga doon xamle na rek doomam lay waxal nag di ko yëkkati kàddu di ko dal si kawam nag di ko xamal nag kontaanul si moom benn yoon moom nag yooyu la kàddu la yëkkati woon ba pare nag wax na rek amul kenn ko xamante ne si ne rek am na capacité pour tontu ma ndaxte nag waxuma dara nag ñu bëgg maa tontu nag te bis buñ ma tontee rek la boobu la àdduna di tukku nag kàddu yooyu mu yëkkati woon nag dafa andi woon polémique bu rëy si biir internet bi ñu si bëree bëri di xam la ne diggante Ameth Thiou ak Wally daal diggante ba yem na fa ndax kàddu yooyu Ameth Thiou yëkkati woon teg ko si kaw Wally Ballago Seck ñu si bëri neexu leen woon ak kenn ku ne na nga ko doon traité daal loolu daal moo andi woon ab polémique bu rëy si diggante Wally Seck ak Ameth Thiou yow nag dañ lay laaj ndax Ameth Thiou li mu wax jot na nit ñi di si am ay polémique